simile Jean-Paul Dias day waxati na terminé kay ne meeting de soutien bi nga xam ne nag maanaam kon président la Diop jiite kon fépp waaw moo ko doon amal na kon ca Géejawaay ca samedi jee ca la Jean-Paul Dias kon yëkkatee ay kaddu ya dee moom daal kaddoom yëpp ma ngi ko jaglelee rek ñeenti junni kon ci ay milliards 4000 milliards yoo xam ne waaw nguur gi nga xam ne kon moo fi jógee di nguurug Abdoulaye Wade gi day ñoo ko sàcc la ilaha illallah ñoo ko détourné laa la wax bàyyi Barthélémy Dias waaw daal dinay fàttaliwaat na kii di Awa Ndiaye waaw ndaxte Jean-Paul Dias ga dellu soit na ca kuddu ya nga xam ne kon fukki junni la doon jar benn kuddu 50 000 francs la ilaha illallah Jean-Paul Dias ne Aïda Ndiongue mi jël kat la waaw ba noppi nag la mu xamle daal maanaam du dëgg Aïda Ndiongue bu bëggee xamle ne 1993 kon la am milliard bu njëkk loolee du dëgg laa la wax waaw parce que tey jëlee ñeen fukk ak juróom ñaar ci ay milliards lam maanaam kon ci ñaar fukki at yàlla loolee mënta ne lu jëm nag ca Mbackiou Faye waaw Jean-Paul Dias daal la mu xamle mooy Mbackiou Faye ma nga xam ne ba mu jàkkaarloog enquêteur ya xamle ne coffre 115 bi nga xam ne kon moom lañ fekk ca kër Aïda Ndiongue gae moom moo ko moom waaw moom Mbackiou Faye dañ koo war a déglu ba nuppi daal di koy dugal ca kaso ba bàyyi Barthélémy Dias yëmu ca ndaxte Jean-Paul Dias nee na waaw parce que Mbackiou Faye daa bëgg a protéger kon Aïda Ndiongue ba nuppi complice la Le Quotidien yéene kaay ne coowal Aïda Ndiongue googee boo sàgganee nag maanaam kon dana jëlaat yeneen yoon woo xam ne kon maara day taali waaw parce que kenn xam ngeen ne directeur général u CBAO waaw moom xamle woon na fi ne gis nga coffre yi dañu koy loué rek banque yi dañu koy loué rek waaw dañu koy loué clients yi laa la wax bu ko defee ñu mën caa denc kon seeni yëf te gis nga wàllum location coffre yoo dama ne daa mel ni rek ma loué la oto ba nuppi mënuma la caa tegal nag naan la kon jaaral nii wala jaaral ne fii ngay jaar rek lay dama laa loué oto rek yéene kaay ma jambal jàngi ne kaddu yooyee nga xam ne nag moom la Abdelkrim Rahmi mi le kon daal di yëkkati waaw yayul kilifa yi nga xam ne kon ñoo nekk ca BCEAO ak ministère économie ak finance waaw parce que ñooñee ko doon nañ seq kon waxtaan ak Rahmi ci boppam ngir laaj ko daal lan moo tax kon ba CBAO googee bindul ab lettre kon lii di CENTIF kilifa yi nga xam ne nag ñoo nekk ci CBAO kat la ñu xam le rek mooy virement bi xaalis bi ci boppam kon da doon jaar yoon parce que trésor public ba xaalisu askan wee ne fa la doon jóge direct info ne Aïda Ndiongue nag am na lu comité lool parce que Aïda Ndiongue xam ngeen ne bisu talaata bisu alxamis ak bisu dimanche la doon am daal ngir dalal kon ay wisitam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo koy seet si waaw waaye fi mu nekk ni le buur wàññi na fan ya waaw parce que léegi kat Aïda Ndiongue talaata ak ajuma kesalaam ay waay jile nangu nañ dimanche ba ca moom te dimanche ba kat ña gën a bëri ca wisita Aïda Ndiongue yoo dimanche lañ doon ñëw waaw kilifa yi nag la ñu taafantaloo daal mooy dimanche ca boppam kon nit ña dañ doon bëri te kayit ka ca boppam kon administration pénitentiaire ñoo ko bind waaw bu ñu sukkandikoo nag ci ay jege ñaale Aïda Ndiongue waaw acharnement la xaxar jëmale ci kaw Aïda Ndiongue le procureur de la république kon di def te nguur gi ci boppam kon ñoo nekk ca ginnaawam réew mi quotidien ne tongal gi ci wàllum alal julewul jooje di tarak bi waaw nguur gi daal fi mu nekk nii ne ma ngay lëmbat di loqati ay kees ak ñi gas suul denc ñi ngay loqati te quartier yi nga xam ne nag maanaam moom la buur teg ba daal di fa wër waaw Almadi Maris Cissés cité kër góor gi Amadou Kane parti démocratique sénégalais ci tribune yéene kaay ne gis nga tongal gii nga gis nii waaw day tax ba ñi nga xam ne kon ñoo fi indi seen xaalis di investisseurs yi daw tribune yéene kaay ne waa PDS googee waaw am nañ lu leen miti lool ba nuppi nag ñi nga xamal kon waa réew mi ak waa bitim réew ne marche doxu ñaxtu bi nga xam ne kon jàppoon nañ ko organiser ñaar fukki fan ak juróom-benn corug janvier te Richard Toll gay waaw tere nañ leen ko te buur ci boppam kon moo def lu ni mel nag gouvernement bay taafantaloo ne day bañ kon ay jafe-jafe wàllum kaaraangeeg yooyee daal di kon am bu ñu sukkandikoo ci waa PDS day waaw lii nag day mandargaal ni gouvernement bi daal daa taxaw rek ngir tere bépp kon manifestation boo xam ne na kon opposition bi kon mi ngi koy def ci wàllum politique ci département wu Dagana cay wàllum gox-goxaan yooyee élection yi waaw le populaire nee na gaa yaa ngay manœuvrer rek gaa yaa nga yëngu ca suuf de ngir ñu ajoon élection yii ba ci njeextalu at bi bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne kon responsable APR la ca département bu Mbacké bële la mu xam le daal mooy élection yi ci boppam kon noonu koo war a aj ba njeextalu at mi waay Samba maa la ko wax yéene kaa gi ne ginnaaw BCG bu Jean-Paul Dias waxoon ne nañ ko aj PPC bu maître Mbaye Jacques Diop ne nañ ko aj léegi nag Moustapha Cissé Lo nee na nañ ko aj moom Cissé Lo moomee waaw rafetlu na kon acte 3 décentralisation bi de ndaxte nee na 1996 ba léegi ni lay dara soppeeku fi direct info ne gis nga Touba gee ñu naan nañ koy def commune waaw Serigne Abdou Fattah moom Sëñ Fallou d'accordu ca le Serigne Mansour Sy Djamil d'accordul nag ci acte 3 décentralisation googee mooy ñàkk waxtaan gi lu yaas fi dam war nañ koo waxtaanee de Cheikh Omar Anne responsable APR ca njum ci tribune yéene kaay ne Macky Sall daal olbatina bulba waaw olbatina bulba de ci diggante locataire yi ak borom kër yi libération yéene kaay ne directeur général bu Sénégal Airlines ginnaaw kon moomu caxat-caxatee kër ga yàqate
ko Edgardo Badiali waaw tekki na ndooma tànkam de dem naa ca lamb ja tribune soox ne Modou Lo ak Eumeu Sène waaw Modou Lo day est-ce que mën naa lijjanti nag Pikine gi la xam nga mës ta daje nag ak punkal mu nekk Pikine moom daal waa Caaroy la fi dajel ñoom Baye Mandione Issa Pouye ak waa Guédiawaye Lac de Guiers 2 Balla Gaye 2 est-ce que mën naa lijjanti nag Pikine gee Eumeu Sène waaw suñu lamb ne Eumeu Sène tamit est-ce que nekkul ne daa ragal kon Modou Lo wala da koy moytu ci lu jëm ci wàllum xon xar fa fuuf fa wàllum mystique Eumeu Sène ak waa këram daal ñu nga ubbi seeni bët vigilance bañ na duñu nuyoo jël seen loxo ndeyjoor ya tamit daal di koy band yéene kaay gi ne Baboy tamit fi mu nekk nii ci xat-xat gu rëy lay dund ci combat 31 janvier bi waaw parce que Modou Lo kat rakam la bu mu gis muy màgg nii ci suufu tànkam te Baboy digganteem ak Eumeu Sène Pikinité bi kon la ñuy woote ñoo bokk Pikine waaw léegi Baboy nag nan lay def kon bi su làmb ja alaaji ana bañ a ñëw maak yow moom dañuy dem fu mu yem neex boo paree ma ne la alaaji tëjal